yooyu yëpp sax naa ko bàyyi heure bi jot na li gën a gàtt moo di alfardul jaami muy sëñ Tuubaa daal mboolem luy xeetu tariqa mboolem luy xeetu waliyu ku ci nekk dafa sa dooq daf ko mas ku ci nekk mooy soppandiku ci yow martaba bu war a ñëw ci yow moo la koy jox lépp lu jóge ci yàlla war a jëm ci yow moo la koy jox waxtu woo xamee ne teew na ca xadra ba amul benn jaam boo xam ne sa tuñu suuf sañ naa raf ci ñu ko neexul wala ñu rëkk sa li naan la gën jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye jërëjëf Mbaye yaa ngi wax ne kon lu ne mën naa ne lu ne mën naa ne bu ñu nee nag loolu taxul si Ahmadou Bamba di Cheikh Ahmadou Bamba gis nañ sax ci njuuj njaaj bi fi sëñ Moussa Ka di wax naan ko maqaamaati junney dee ki booti tayfoor ci sag raw nga ko làqoon te taxti la foor Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu weesoo yooyu waxoon naa ci exposé bi ne dañu seet xoli jaam ñëpp mu ëpp ci cofeel ci yonent bi ak ci suñu borom ba tax ñu tànn ko jox ko xaadimu rasul def ko xaadimu rasul loolu ci ay xususiyaatam yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane lenn la ci bi nga xam ne juróom-ñeenti étape yooyu nit ci matale na leen gannaaw loolu ci la taxañu ñeenti dee yi ma waxoon kon waa ji foofu weesu na li ñuy wax muhaadara lan mooy muhaadara mooy jaam bi nga xam ne ak ragalam yàlla tollu na ci mel na yàlla su doon jëmm sapp ko taxawu ko jeesi fu mu jadde yoon wi mu caw ko nga xam ne li ñuy wax siraatul mustaqim Imaam al-Ghazali misaale ko ne mooy al xuluqul mu'mini dëgg jikkoy jullit bi dëgg nga xam ne léppam daf koy natt ci àndaari sharia ba du ëpp du yées ak tabeem ci àndaari sharia la koy natt waaye du doon tabe gi nga xam ne tabe rek la ci moom dafa ndax ku tabe dëgg maye day neex ci yow loolu taxu koy joxe lépp lu muy joxe ngir yàllaa tax nu dem ci xeeti jikko yi ba yépp jeex ñu ne kooku ni mu occupé juste milieu ci mboolem axlaaq yu tedd yi maanaam jikko yu rafet yi yépp mu ngi mel ne tey bu ñu nee nit kaa ngi jéggi siraat boor bii safara la di rëdd wu jub boor bii safara di rëdd wu jub bu ñu fa doon mellantaan teg ko ci digg bi ngir muy daw boor yi gën a tàng ci wet gi di daw barab yi gën a tàng ci wet gi dañuy fekk mu deewee ci point boo xam ne bu équidistant maanaam bu ñu nattee digganteem ak wet gi ak digganteem ak wet gi ñoo yem képp nga xam ne bu fekkonte ne rëdd wu sew woowu nga xam ne digganteem ak tàng-tàng bee ak digganteem ak tàng-tàng bee ñoo yem képp mooy bee bu mucc ba noonu nga xam ne buy dox du jeng benn bënu pusa ci gën a jëm ci genn wet la jikkoy waaji ci àndaari sharia am mate ba du yokk du wàññi li ko sharia digal taxul mu àgg ci al axlaaqul muhammadiya ndax siddiq pour nga nekk ko juróom-ñaari sart yi nga xam ne moom la Imaam al-Ghazali yi wax nit ki bu jóg xaabara noonu mu teewloo ne suñu borom a ngi ko sapp ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na al ihsan mi ngi ko firee mee di an taabudallaha ka annaka taraah in lam takun taraahu innahu yaraak booy jaamu yàlla nga mel ne yaa ngi koy gis ndax ni ngay teewale ci sa xol ne boo ko gisul moom mi ngi lay gis noonu nga koy teewloo ba nga xam ne dara ci adduna loo xam ne lii doo ko ñemee def ci teewam ak màggam doo ko def mukk ndax xaala boobu nga dëkkee kooku mooy muhaadara boo fa jógee yaa ngi àgg ci mukaashifa mooy bu jikko yu bon yépp dañee lépp lu di bëgg adduna dañ xol bi day set xol mooy béréb bu ruux mooy béréb bu sirru xol bu setee lépp lu koy xëcc jëme ci adduna tàggoon ak moom amatul benn rapport ak adduna bu ko defee li ñuy wax fatxu day ñëw day jànloog ruuxi malaayika yi ak yonente yi di jànloog